ay murit lañu yoo xam ne sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko def. bismillahi fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw yaa man lawol amru yaa man laa sharika lahu wasi wa ma lil waad li fiika yàllaaw wajatuka al-yawma ya rahman muntajiyan fawzi bima situfi dunyaka ya Allah. ñu nekk ci wàccaayu màggal Serigne Abdou Lahad Mbacké gi nga xam ne mi ngi war a doon le 27 juin bi ñu dënmal xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir bàyyi ko Daarul Minan daal di ñëw nemmeeku si ki nga xam ne moo fi xalifa waa kër Serigne Abdou Lahad di Serigne Sidi Mbacké waaye bi ñu agsee rek ki nga xam ne moo di Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Abdou Lahad ànd ak rakam ji nga xam ne moom moo di Serigne Mahmadan ñu daal di teeru xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir nuyu ko ziare ko waaye ànd ak moom dox dugg ci fi nga xamante ni moom moo di ci fiñ ko waroon a dalal mu nekk nemmeeku gu am solo goo xam ne Serigne Sidou rafetlu na ko lool. ndax ki nga xam ne moo di Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Abdou Lahad mooy jëwrinu Cheikh Mouhamadoul Mountakha liggéey bu bëree bëri ci dëkk bu sell bi Touba moom la ko Serigne bi dénk. seenu diggante nag nekk diggante bu rafet lool bu ratax lool ndax saa su ne dañuy déggoo ci lépp loo xamante ni dañ koy jëf ak liggéey ci bërëb bu sell bii di Touba. ألا ألاقي درا منك يا الله أزاري ملاسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دل منك يا الله خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي منك يا الله. ay murit lañu yoo xam ne sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko def.